mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. a'uuzu billahi min ash-shaytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin. wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummatihi ajmain. asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci barab bu tedd bii, di leen balu xaq leen balaq di ñaan suñu borom mu boole ñu baal. di jiital ñaanal saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaqa suñu borom yokk aw fanam ak wéram ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kawe njort yëpp te naandu ko ak moom ci barkeb sëriñ bi. noonu lañ koy ñaanale Cheikh Ahmadul Muxtaar miy jëwriñu Cheikh Mouhamadul Moustapha, ko ñaanale sëriñ Cheikh mu sëriñ Aliou mi jëwriñu barab bi. di jaarale nuyoo bi nag ci sëriñ Xaadim mi fi toog ak njaboot gi nekk ci gannaawam yépp, di leen it ndokkeel ci xew-xew bi ndax jataayub lislaam la. fàttaliku ku baax koo xam ne mënees naa jàpp ne ña taxoon suñu borom di wax minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah te ñooñee la bokk. di nuyu soxna maam xari xam ne moom it ku nekk xamoon na taxawaayam bu mat sëkk ci gannaaw sëriñ Ahmadu ci wuufal ko njaboot gi. di nuyu mbokki daaira bi, mbokki taalibe yépp rek, kenn ku ci nekk ak taxawaayam ci sëriñ Ahmadu. di beral nuyoo suñu mbokkum baax mi ñu ubbil jataay bi di sëriñ Ahmadu Njaay Ngeraan, di kenn ci kër gi waaye it di kenn ci yoon wi ngir taxawaay yu am solo yoo xam ne mi ngi koy am ci fàttalee ak soññee. mu mel ne sax bokk yi dañoo sàkk woon ci moom mu def waxtaan ci sàmm ndono li ak fàttaliku mag ñi. loolu nag di lu am solo ndax ku yàlla baaxe ku baax mu nekk fi lu baax ba bàyyi koo fi, sàmm ko rek moo la war. su fekkee bëgg nañoo nekk xayru salaf wala xayru xalaf li xayri salaf, sàmm seeni ndono moo war. sëriñ Ahmadu nag doonoon kenn ci ñu baax ñi seen boroom nammoon seenu tur di fi des, seeni jëf di fi des, dee si leen fàttaliku di nampe ci ñoom. yooye la koy waral yépp dajee ci moom, muy muslim xaqan di murid saadix, waaye di doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha joo xam ne la way juróom mu tedd wa waxoon la dunde, muy xam naa ne kenn gënuma bàyyi waaye juba ma doy. ku ne xam na ne ci loolu la nekkoon, daan sàmm bu baax la sëriñ bi daan wax njaboot gi ak mag ñi, muy jaamu yàlla ci jaami yàlla yi. ku ci amoon lef mu rëy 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 la. te ci asar
dañu wax ne Yonent sallallahu alayhi wasallam da doon wax ne am na ci jaam ñi ci jaami yàlla yi ñoo xam ne suñ borom daf leen a bind ngir aajo yi nit ñi. moom day jàppees na ne suñ borom daf ko bindoon ngir aajo yi nit ñi. ku ko xam ku nekk ci faj aajo yi mbooloo mi nga ko xam suba su xëyee ba jant so nekk ci yitte yi nit ñi. moo tax koo dajeel mu yëngutu ci moom day jàpp ne dama koy jéem a fay, waaye yaakaaruma ne kenn jàpp na ne da koy lebal, ngir taxawaayam bu rafet bu matale. kon fàttaliku ko, ñaanal ko, ñaan ci barkeem yay na lool. inda zikru saalihiina tansilu rahma. waaye it matal kóllëre mag ñi àndoon ak moom, ndaw ñi des ci gannaawam di leen fàttaliku. loolu it dafa am solo ci ànd, te matal kóllëre dafa bokk ci njullit ak nite bëgg ko lool. buñ ca tànnee ku mel ne Serigne Ahmadou Diang xaar, nga xam ne moom jàpp naa ne mën naa koo waxaaleel ñëpp, mooy ñun ñi ne fi ñëpp dañoo xàmmi rek xàmmi kook sëñ Ahmadou. mu jeex ci moom takk, mësta réservé boppam dara ci sëñ Ahmadou ba bi mu noppee man. yaakaar naa ànd naag mbooloo mi jataay bii sax te ku ne xam na ne booba pas-pas a tax, waaye du woon man-man. yàlla na suñ boroom yeesal ci moom yërmande ak njëggal ak mbooleem way dawlu ya. kon loolu di loo xam ne lu am solo lool la, lu mat di bàyyi xel la. ni nga xamee ne wilaaya mi ngi ko baaxoo di def, di taxawal bis di fàttaliku way dawlu yi, loolu ñépp war nañ cee roy. ku ànd ak nit ci àddina ngeen di dox ba mu jiitu la, nga war koo bañ a fàtte di ko ñaanal. ndax kat sëriñ bi wax nañu ne ñoo ñi ngeen àndaloon bañ jiitu ji, koo ci manoon a fekk fa mu nekk woo ko mu jóg nga laaj ko tey jii sa yitte ji gën a rëy lu mu, bu la yàlla doon may lenn képp lu muy doon, danaan na ma may ma dellu àddina àndaat faak sago akuk xam, doonte benn seconde laa fay def, diggante boobee ma def fa lu baax loo xam ne su ma dellu see fii mu jariñ ma. kon ñi jiitu ci loolu lañ ne, ñun ñii fi desandi it foofu lañ jëm. sëriñ bi nag ba mu waxee loolu tegal nañu ca ne kon yow mi fi des na nga góorgóorlu ci li des ci dund gi ba di ko jeexal ci lu ko mat, ndax fee moom kenn nattablewut ne fa nga jëm. yal na yeex ñu desaat fi lu yàgg di jaamu suñu borom tam di ñu ko nangul. sëriñ Ahmadou Mbacké Tindodi di kenn ci jàmbaari sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ca xam boobee dana jekk ci moom lool, muy surriyatan tayyibatan tujaddidu nahjan nabiyil Mustafa tajtahidu. ku ne xam ne kenn la woon ca ñooña ba bi ñu ko noppee gis. yal na suñu borom dolli ay leeram fa mu nekk, te mottali ay yéeneem ci taalibe yi, te mottali yéene taalibe yi ci moom. sëriñ Ahmadou, kon bismillah. aouzu billahi min ashaytaani rajim. bismillahi arrahmani irrahim. wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi dawi ridwani wa tamkin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñ borom jox. ñoo ngi jiital ci ziyaar bi ak nuyoo bi kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ñaan suñ borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam ba li mu yéene suñ borom defal ko ci lu kawe njortam bi barakatu Cheikhul Xadim.
di ziyaare bu baax jawriñam ji ko nekkal Daarul Xuddus di sëriñ Ahmadul Muxtaar di ñaan suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm yàlla bu ci dara suut yal na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét di barakati yi Cheikhul Xadim di ziyaare bu baax a baax jawriñ yi Daarul Xuddus sëriñ Cheikh Mbàkke Madina di ziyaare jawriñ yi barab bi di kilifa kër soxna xarimaam di sëriñ Cheikh Mbàkke Ali di jaarale sunu nuyoo ci kilifa jataay bi di sëriñ Xaadim ak bokk yi mu fi bokkal nekk kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la sunu borom jox di ziyaare waa fédération Mawaaridul Asfiya ak mboolem bunti kër yi Cheikh Mouhamadul Moustapha yi fi nekk yépp ma ngi leen di ziyaare di leen ñaanal yërmande yi suñu borom ak njëggalam barke Cheikhul Khadim di ziyaare bu baax a baax sunu jawriñ sëñ xaat yi jaxate di ko ndokkeel bu baax di ko sargal ci taxawaayam ci toolub alquran nga xam ne mooy toolub sëñ Tuba te borom yàgg naa wax ni kuy bañ ma añ wàcc la bu ëllëgee na nga xëy ci sab tool bañ koy laaj lu sab tool mu ne alquran mooy sama tool kon noo ngi lay ndokkeel bu baax a baax te di la ci sargal tey ñaan suñu borom dëgëral la ci ba li nga ci yéene suñu borom defal la ci lu kawe njort te nu fekke lépp barkeb sëriñ bi di jëkkante ak waxtu wi di sof suñuy kàddu fi sëriñ Xaadi Jaxate bàyyee kàddu gi te mooy fàttaliku ak fàttalante ngir soññu ak soññante ngir bàyyi xel lii nu mag ñi bàyyee lu koy sàmm te nu bëgg a copier ca ñi ñu jiitu woon seeni taxawaay ba mu agsi fii mu agsi loolu rekk moo tax bokk yi woote jataay bi ngir fàttalante ci bu baax te lu jamono laaj la lu am solo la itam ndax dana nu dimbali ñun ndaw ñi nga xamante ni yëf yi dox na ba agsi sunuy loxo waaye dana soññ itam li fi des ci aw mag te àndoon ak waajur ya ba mu agsi fii mu agsi ngir ñi ñëw sunu kanam nu am lu ñu teg ci seen loxo kon ndono lañ koy tudde waaye du ndono ndénkaan la ndono moom yaa ko moom bu la neexee wàcc bu la neexee may bu la neexee jaay ndénkaan nag da nga koy sàmm ba teg ko ci yeneen loxo ndax dañ koo sàmm ba mu agsi ci yow loolu moo tax jataay bi di jataay bu am solo muy jataay boo xamante ni nii jataayu fàttaliku la te bokk yi ngor li muy rëy rëy ci biir fàttaliku lay fanaan nit bu dul fàttaliku ñaare du am ngor fàttaliku nag mooy bàyyi xel ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon te nun ñu dëkke seenub gent ba pare yor seen deret di tedd ci seenub liggéey di dund ci seen barke ba pare di ca sabu kon ñooñu ameel nañ leenu bor bi mooy sunu wéetee di leen ñaanal sunu wéttali ko di leen waxtaane fàttaliku seen jikko yu rafet ya fàttaliku seen jëflante nu rafet wa fàttaliku seen yitte ju kawe ja nga xam ne moo fi bàyyi lii fi nekk muy dox ba agsi fi ndax sëriñ Moussa daa wax ni fu lu baax ne ku baax a ko fa yóbbu waaye bu fa saxee nag ab defarkat a fa nekk ñu kon sunu bàyyi sunu maam yi seen jaan wàcc na lañ fi fekkoon ci lu baax porté nañ ko sàmm nañ ko dundal nañ ko yokk nañ ko àndoon ko nag ak seen kilifa ya nga xamante ni ñoom lañ jamonoon teloon loolu bu ñuy fàttaliku mel na ni lu am solo la lu mat a bàyyi xel nu gis ni ndono mën naa doon ndonol deret mën naa doon itam ndonol pas-pas muy bàyyi fi njaboot koo xamante ni njabootu deret la ñu continuer sàmmal la li nga fi bàyyi
walla mu doon njaboot goo xamante ni ay doom la yuñ la jural nga bàyyi leen fi ñu continuer sàmmal la li nga fi bàyyi, yooyu yépp daje na ci. waaye nu gis ni itam ni du lu bees ba lislaam tàmbalee ba léegi ca seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba sunu jonni tey jii fu mu àgg ndonoo ko fa yóbbu, mooy ñu laxasaayu rekk taxaw fas yéene du laal suuf. loolu nag jamono laaj na nu waxtaane ko fàttalante ci ngir nun ñii nu gën a laxasaayu te xam ne responsabilité bi ci sun kaw la aju ba keroog mu nuy weesu. nu gis ni nag ndono mën naa farlu lool ba lañ ko joxoon mu yóbbu ko ci étape boo xamante ni mën naa am sax nga fàtte ña ko tàmbali woon ndax seenug góorgóorlu ak seenug farlu, waaye mën naa réere it ci say loxo ba mel ni dara musu fa nekk. yooyu yépp mën na am, benn bu ci nekk jamono jàngale na ko. loolu mooy tax ñu tànn tomb bi ngir sax gi ak continuité bi mën a am, waaye itam fexe ba beneen bi ci des du fi am place. moo tax may wax ni aw xal bu amee ay bokk te am ngelaw mën naa gën a boytaal bañ ko tibbe woon. ay xal bu fekkee am na ngelaw te ami bokk mën naa gën a boytaal bañ ko tibbe woon. loolu mooy kopp kum ci man di doon nga wuutu nit ci barab am na yitte ak pas-pas booy doxe boo xamee tuuti ci kanam ka nga wuutu woon dee satu ko tudd. aw xal nag ay mbokkam mooy matt mbaa këriñ. aw xal moom bu amee matt mbaa këriñ ak ngelaw mën naa bon, ngelaw li nag mooy yitte. kon ab sëriñ ay bokkam mooy taalibe. su taalibe takkoo te am pas-pas tuut ci kanam mënati ñoo bañ a tudd ñetaaloon taal bi ndax seenug góorgóorlu ak seenug jàmbaar. waaye am na nu ñuy doxe itam nag ku siggi say ronkoñ sottiku sa xel dem ca ña ko tàmbali woon ndax doxin wu ñàkk a tege ci aw yoon. waliyaasu billah, yàlla na suñu borom musal ca loola, ndax lii lu am solo la. gii kër nag loolu lu fi yomba waxtaane la lool, waaye dañuy dellu gannaaw tuuti rek tàmbale ko ca njël bennuk lislaam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyiwu fi ndonol deret lu wuutu gannaawam ngir doxal ko, waaye ndonoy pas-pas la fi bàyyi. fu lislaam àgg ñoom ñoo ko fa àggale, ñu dox ca doxin wu wér teg ca seen bakkan ba suñ borom defal leen ca ndam lam leen ca defal. mooy bu laajee bakkan ñu teg ci seen bakkan, bu laajee alal it ñu def ci seen alal ngir sàmme ko ndono liñ leen bàyyeel, ndax daa war a continuer wërta taxaw. ba kenn ku ci nekk gis na saxaaba yi gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu dunde, muy dundin woo xamante ni nii wu tege ci yoon la, muy continuité mission bi yonent bi yoroon, ndax loolu moo ko accéléré ci ñun. waaye taarixit jàngale na ñi ko wuutu gannaawam ba agsi ci sunu jàmbaar ji nga xamante ni nii histoire mus sa jàngale ku mel ni moom, muy Sëñ Tuubaa. nga xam ni nekkut te ña ko jiitu ñi ñëw gannaawam itam ku mel ni Sëñ Tuubaa nekku ci. waaye nu gis njaboot gim fi bàyyi muy njabootuk deret, njaboot gim fi bàyyi muy njabootuk pas-pas, taxawaay yi nga xamante ni ni ñoom moom lañ taxaw ba yoon wi agsi fii mu agsi. loolu itam aw bind la woo xamante ni mat nay bàyyi xel di ko xalaat ak di ko geestu, ndax giliñ la ko soññ gannaaw la ko dox. faw ñu bàyyi xel démb ngir mën a dox
tey doxin wu jëm kër woo xamante ni ëllëg ki si biir buñ fi jógee histoire dana ko jàngale. ndax maam Cerno Birahim daf daan wax ni àdduna ci ay rëdd lay mujj, ci ay rëdd képp lay mujj, fexeel ba lu kenn gën a rafeti rëdd, waaye àdduna moom ci rëdd dong lay mujj. mooy lépp àdduna day mujj di ko nettali, te rëdd yi weesu diw fii la ganee àdduna, fii la nekkoon, fii lañ ko rob, mënu ko weesu. mu ne kon fexeel bu la kenn gën a rafet ay rëdd. mag ñi pas-pas yooyu lañ amoon. ñu gis ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi yàlla dogalee mu taxawal lii mu taxawal ci circonstances yi mu ko taxawal ak jafe-jafe yi nga xamante ne ni moom la jéggi ba taxawal lii mu taxawal, su fekkonte ne ni bàyyiwu fi ndono yi mu fi bàyyi, nun buñ dikkee dañuy jàng Sëriñ Tuubaa ci histoire mooy jaar na fi année sàngam ba année sàngam, comme niñ ko jàngee ci ñeneen ñi ci des. day wax ni Sëriñ Tuubaa fekk na fi ay jàmbaar ci toolub lislaam bi, waaye ab taaw la leen gën le. mu laxasaayu ndonal Sëriñ Tuubaa li mu def ko flam boobu yëkkati ko ca kaw, waaye nag ànd ko ak ñim ko war a àndal. loolu itam faaw ñu bàyyi ko xel, mooy kenn mënta beru dem. li fi nekk dañuy ànd yóbbu ko, waaye kenn képp mënu ko yóbbu. ànd bi nag ànd bu sincère lay doon, bu tegi ci dëgg, mooy tax liggéey bi mën a dem ci kanam. loolu itam faw ñu bàyyiwaale ko xel ngir buñ bëggee doxin wi maase. nga gis ni ñoom muy sëñ Modou ñi mu bokkal ak mag ñi gàddaayoon fekk ci Sëriñ Tuubaa, ñoom ñépp ñoo àndandoo takkutoo doon wenn say. ka war a jiitu ka ca war a topp ca. ñu yanu say wi ba yóbbu ko fu gën a kawe fa jamono jàppoon ni say wi dana fa àgg. ndax say wi kat bari na ñu doon wax ni tàkkal mboob la, du sori, génneel bi mën naa jóg waaye ci fay la jëm. loola nag bu ñu toogee tey ñi ko yor war na ñoo xam ni baat booba lu dëgg waaye du fi jóg. baat la nag boo xamante ni bàyyi giñ koy bàyyi xel mooy tax nuy soññ, ndax jom ba jom jeex mooy bañ a des ginnaaw rek mooy jom. jom du dara lu lool rek mooy jom, mooy bañ a des ginnaaw. moo tax nu war a gën a góorgóorlu, gën a laxasaayu ngir sàmmal mag ñi seen ndono li nga xamante ni moom lañ fi bàyyi. ñu gis ni suñu xoolee ci biir dundinu mag ñooñ yi dañ ci gis ay bind yu bare bari yoo xamante ni nun sunu dund dana ko soxla, dana ko laaj ci barab yi ñu nekk. benn mooy mag ñooñ yi suñ nee suñ mag ñi ñépp seen xel dem ci Sëriñ Tuubaa ak mag ñim àndaloon. moo ne ñooñu day sanc ñu àdduna. su fekkoon da ngay misaal da nga naan ñoom bi ñu ñëw àdduna fekk nañ daanaka timis di waaj a jot ca ba jant fenke ba léegi. waaye fuñ ne mag ñi sa xel dem ci ñoom. lu ko waral mooy seen yitte ju kawe, seenug farlu, seenug góorgóorlu. moo tax seeni empreinte marqué ci histoire l'islam. loolu nun war nañ koo bàyyi xel. li tax ma wax loolu itam mooy nun ñëpp saa yooyu ñu tuddee mag ñi nga dar sa gémmiñ ñooñu kenn mënta mel ni ñoom. te sëñ Moussa nee na yàlla gën a baax ci démb. yàlla gën a baax ci démb la mu yoroon jox ko waa démb, ñun mu nuy xool wati kese. waaye yitte yi ñoo wuute. moo tax nu war a góorgóorlu bu baax a baax ci gën a fonk sunu yitte. nu gis ni itam ni suñ boroom li mu wax wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana, mooy boo góorgóorloo da nga occuper place ci biir société bi boo xamante ni sa góorgóorlu ak sa farlu moo la ko jox. moo tax sëñ Moussa waxoon ni yoon wi yoonu itte la, du yoonu ay at. yitte rek moo fi maye dara. loolu itam bokk ci tomb yi nga xamante ni dañ ko war a bàyyi xel. maanaam lu nu ñàkk yitte ju suufe moo nu ko xañ, waaye lu fi waay di amit te am yitte mën nga caa teg sa loxo, ndax dara jógu fi. mag ñi lañ ame ca liggéey ba lañ yóbbu, waaye jumtukaay yi ñu doon liggéey mi ngi ñu bàyyi fi. loolu dafay feeñ ci
ci doxinu yoon wi. nga gis ni sàmm ndono lool yi nga xamante ni nii moom la fi mag ñoo ñiy fekk boroom kër gi ci lool yi la jeexal ak dundam muy Serigne Ahmad Mbacké Tindodi ci doxin woow yi ci logique boobu yi ci la jeexal ak dundam te mooy nekk fa mu war a ne di def la mu war a def. loolu nit da ko war a bàyyi xel bu baax a baax ndax nit du xool la nit ñay def mu di ko def nit day xool li mu war a def mu def te loolu bokkoon na ci aw dundinam muy nekk fa mu war a ne ba pare di def li mu war a def. mag ñi bis dañoo toog ci Cheikh Mouhamadul Fadel di waxtaan sëñ Fallu posé leen question ci leen mbind lu koy tax a rafet mbind luy tax mu rafet mag ñi kenn ku ne joxe ca sa xalaat waaye xalaat yi ñu joxe moom dëppoowut ak ni mu gisee sëñ Fallu ni leen mbind li koy tax a rafet mooy arafoo day nekk fa mu war a nekk ba pare niru li mu doon loolooy tax mbind rafet arafoo na ne fa mu war a ne ba pare niru li mu doon. bi ko sëñ Sooy bu déggee wax ji da ko yéem sëñ Sooy bu ni loolu day baax na ci mbind waaye ci nit la gën ci nit la gën nit day nekk fa mu war a ne ba pare niru la mu doon. loolu itam dafay feeñ dafay fës ci dunduk Sëriñ Ahmadou Mbacké mu bokk ci itam ci liy feeñ ci dundam mooy nangu kilifteef ak nangoo toppe ak nangoo ñemee jël responsabilité. loolu itam su amut day bari luy sooxe loo xamante ni nii nun duñ ko bàyyi xel te buñ demee ba ca résultat ba daf cay jeexital. daam benn xakim boo xamante ni nii bi mu demee ba ak dundam cate daa dénk njabootam fekk moom ñeenti jaam la am ñetti doom yu góor. bi muy faatu mu wax doom yi ni leen bu ma faatoo na kenn ku ne am ñaari jaam te moom ñeenti jaam la am. yàlla dogal mu faatu léegi doom yi daje ni léegi li góor gi wax mënta ne ñeent la fi bàyyi ñett doom la am te nee na ku ne am ñaar. ñu ni kon masala mi mënuñu koo tër doom ji ci gën a tuuti ni leen mën naa koo tër ñu ni ko déedéet lii kenn mënu ko lijjanti mu ni leen mën naa ko ñu ni ko kon affaire bàngoo ko mu jël ñaari jaam jox magam ñaari jaam kon jaam yi jeex na des na seen taawu baay mu takk buum ci baatam takk buum ci baatu magam jox seen mag muy taawu kër gi ni ko nooy say jaam kër gu doxiwut noonu lañ lay sàmmloo doo ko sàmm waaw parce que faawu toppante am ki war a jiitu loolu lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. nu gis ni logique boobu bii sëñ Moussa mi doon sëñ Touba ci logique boobu la taxaw ndax dafay fekk ay baay yoo xam ne ñoo sëñ bi ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali fekk fii itam ay mag yoo xamante ni ñoo sëñ bi seeni at soriwantewut ñu bàyyi woon lépp ñëw jaayante ak sëñ Touba di wut ngërëmal yàlla fekk fi itam ak njaboot goo xamante ni mook ñoom ñoo ba yam benn wàccuwaay ci sëñ bi mooy sëñ bee leen jaboote waaye moo leen ëppi at ñooñu itam am njaboot yooyu itam dafa mat a bàyyi xel dafa mat a sóoraale bu baax a baax. loolu mooy lii ñuy def tey Baye Ahmad Dieng mii ñuy fàttaliku da doon kenn koo xam ne mën na wuutu ñim bokkaloon arrivage boobu yi nekk ci biir kër gi waaye du caagi ni moom rek lañ ci teqi ni moom la ñuy waxtaane waaye day ni boo tuddee kenn mu yóbbaale ña ca des ndax am na ñum tollaloo ni at ñoo xamante ni ñoo fi bokkoon ne am na ñoo xamante ni itam moo leen ëppooni at ñu bokk fi nekk ñenn ñi jiitu ji nañ yàlla na suñu borom lawal yërmandeem ci seen kaw ñeneen ñi ci des ñoo fi des yàlla na suñu borom guddal seeni fan te wéral seeni cër te mottali seen yéene waaye ñi ci doon yi ndaw nag te fekkuñu fi ñooñu nga xamante ni dañoo dabe si ñooñu ñoo tax waxtaan wi jóg ngir ñu am ci loo xamante ni danañ ko yalfandoo ngir man ko mottule seeni jéego ca kanam muy royo ko ca jéego yu mag ñooñee nga gis ni damay wax ni Cheikh Mouhamadul Moustapha
taxawaay bi mu taxaw gannaaw sëriñ bi ànd ko ak njaboot gi képp ku ko taxawee ci luñ la bàyyeel dana jëm kanam te coow du jib képp ku ko taxawee. moo tax ma doon wax ni dunduk sëñ Moussa dañ ko waroon a yaxal képp ku wóotu nit ci barab ñu jàngal la ko ba nga mokkal ko nga door a dem ca mbooloo ma. lu ko mooy dana am lu sooxee loo xamante ni doo xam noo koy lijjante ndax ñooñ yi mu fi fekk mbooloo lañ moo xamante ni bokkuñu ay wàccuwaay te moo war a doon seen kilifa. kon faaw mu am aw melokaan wu mu mel ak aw jëflantin woo xam ne dana ko jëflante ak ñoom ngir mën a yóbbu ndono li ca kanam. ndax ñu am fulla ngi ci biir, ñu xam li ñuy wut te xam li ñuy topp, xamit seen bopp. ndax nag bari na ci taalibe yoo xamante ni moom jikkoy basangook romb jaan lañ yor, nangu nañ lal toog, nangu nañ sëpp, waaye ku leen taxañ ñu gis seen bopp. loolu itam daf ci am, muy nit ñi melokaan yi leen suñu borom binde te bokkut, ku leen bëgg a yilif faaw nga xàmmee mën a ràññetle. Cheikh Mouhamadul Moustapha liñ ko doon sàmmloo jumtukaay yi mu doon jëfandikoo mooy daf leen a wax ni ñi nga xamante ni nii ñoo ak sëñ bi ñoo tolloo woon ci ay at, ñu bàyyi seen lépp ànd ak sëñ bi, muy bàyyi bokk ak moom sëñ Mor Anta Sali ak mag ñoo ñii, danaa leen jox wàccuwaay bi ñuy jox waajur, te noonu la jëflante ak ñoom. ñi nga xamante ni nii maag ñoom a maase, danaa leen def ni saa bopp, seenu njaboot danaa ko def ni saak njaboot, lu ñu am danaa ko bàyyee ak ñoom, te ku ma ci tooñ ma jéggal la. loolu ku ko sàmmee luñ la bàyyee yaakaar naa coow du ci am place. nga gis ni kon wàccuwaay bi mu jox njaboot gi bokk ak sëñ Mor Anta Sali ak mag ñi, li ko firndeel mooy mboolem ñooñu ñëpp seeni taaw laxasaayu nañ toppi sëñ Modou, nangul ko loo xamante ni nii la seeni baay nanguloon sëñ Touba, taaw yooyu nangul nañ ko lu ko ëpp. lu tax mooy wàccuwaay bi sëñ Moussa jox seeni baay, ñu fekke ko gis ko ca lañ copier. lu tax mooy sëñ Moussa daa wax ni nit mënoo koo cof ba mu yëg ko nga bëgg koo yilif. wàccuwaay boobu bu ko joxul woon seeni baay, gone yi dañuy lànk, duñ ko topp. waaw duñ ko topp, waaye wàccuwaay ba mu jox seeni baay moo tax ñoom ñëpp ñu topp. ndax bokk na ci ñi doon dénkaane Sidi Anta borom gaawaan a wax sëñ Modou Mamoun ni ko man de lu ma am topp sama maga ma ko may, yow nag sa maga ngongo xaw ma nooy def ak moom, mooy demal ca moom. sëñ maam Thierno loolu wax sëñ Modou Awa Balla, mooy lu nu am rek topp suñ magana ko may. yéen nag yéen a ngi noonu, Modou Moustapha ngi noonu, cër bi leen sëñ Moussa jox ci bopp seen bopp moo tax ñu mën a digal loolu seenu njaboot. bu leen sobentaloon wala mu gannaawoon leen wala nangu leen a déglu, dana am jafe-jafe diggam ak njaboot gi nga xamante ni nii ñoom la tollool génération te war a liggéeyandoo ak ñoom. te loolu bokk na ci liy sooxeel léeg-léeg barab yi ñu bàyyeel, li koy sooxeel yooyu bokk na ci léeg-léeg muy point yu sew yoo xam ne léeg-léeg dañ koy sàggane. mooy ñàkk a jox orma mag ñi nga xamante ne ni da nga leen a fekk ci biir kër gi. loolu day am, dëgg la ndaw nga, am nga ñoo maaseel génération di wax ak ñoom, waaye mag ñi bàyyi leen fa leen mag ma bàyyi woon, di leen laaj xalaat ci looy bëgg a def, ndax ñoo xamoon doxinu kër gi, lu ci ëpp ñoo ko daan lijjanti. looloo tax sëñ Moussa daan wax ni su ma duggee ci kàmb boo ko yërndoo da nga ca fekk mbooloo, ndax damay diisoo. ñoo ñi la daan diisoo, mooy lenn lu ci nekk su ca àggee ka ca gënoon a fees dana ko woo ci ruq laaj ko mbir sàngam nuñ ci daan doxale, mu ne ko nii lañ ci daan def, nii lañ ci daan def, nii lañ ci daan def. bu ko defee moom mu dolli ca yëfi boppam. te kilifa gu amut ay waxtandoo, say erreur mooy ëpp say jaloore. waaw kilifa gu amut waxtandoo woo xamante ni nii ab conseil la bu ne ci sa wet, say erreur mooy ëpp lool, ndax day bari loo ëmpale. te sëñ Matar Diop cump da daan wax lu am solo, da daan wax sëriñ si war nañ noo bàyyi xel, ndax noo leen gën a xam bitti bi, te lañ xam ba ne ci biir noonu am na luñ ci xam, kon war nañ noo bàyyi xel.
maam ci yëf yi lañ bokk maam toppe mooy sunu wàll waaye bëggunu ko nu gën yàlla moo dogal nag toppe doon sunu wàll moo tax faw ñuy bàyyi xel mag ñi nga xamante ni dañoo ne ci biir kër yi seen doole jeex fa yar taqoo la laaj jëli banoo boroom xam-xam samp defar daara dugal leen ci biir responsabilité ba daara ja war lépp mu gàddu ko ngir daara ji mën a dox jëli njabootam boole ñu nekk ci biir muy boole bu efficace boo xam ne mat naa bàyyi xel muy boole ay baay ak i doom yoo xamante ni doom yi ñoom ak bàyyi te seeni relation war a dox lu mu jur mooy ay relation yu dëgër la jur ak sàmmante orma ak bàyyante xel goo xamante ni ba léegi yoon wi da koy waxtaane ndax sëñ Cheikh ak sëñ Mbàkke man na ñoo mag li tàmbale ci seeblaat ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtala ñoo ñëpp ñoo leen mag waaye xoolal orma ji dox seen diggante ci bàyyante xel ñu xam ni seeni baay lañ sëñ Tuubaa leen jur cër biñ jox sëñ Moussa jox ko Cheikh Mouhamadou Fadel moom lañ jox sëñ Saliou moom lañ jox sëñ Mourtada cër yooyu lañ leen jox te loolu noonu lañ dunde loolu itam daf cee wat a bàyyi xel bu baax a baax ci séddante ay cër séddante te loolu dara du ko waral lu dul bàyyi xel li nu boole muy bokk gi nga xamante ni bokk gu am solo la te mooy bokk sëñ Tuubaa gi nga xam ni mooy bokk gi ëpp solo te ñu war koo bàyyi xel nga gis ni dajale goog yi mu leen dajale sëñ Saliou moom sëñ Tuubaa daa dem Taïf di waxtaan ak sëñ Moussa ba julli timis jot astaghfirullah sëñ Cheikh la doon waxtaanal ba julli timis jot kenn ci ñoom ñaar soññut moroomam bañ ñaan tàllal sëñ Saliou ñaan ñu tàggoo sëñ Cheikh jóg duggaat ci biir sëñ Saliou jël otoom bi mu ñëwee ba Baylaa la jàdd ci jàkka ji di julli waa jàkka ji buñ jullee Baylaa buñ jullee timis dañ fay xaar gee ñu gis sëñ Saliou dugg ci jàkka ji ñu jóg dugg bëgg a ànd ak moom mu xamal leen ni leen timis lay julli bi mu jullee timis ba pare daal di leen xam ngeen sama timis ji lu tax ma guddi mooy damaa demoon Taïf doon waxtaan ak sëñ Cheikh ba waxtu timis jot ñemewu ma koo soññ ndax moo ma mag moom it ñemewu maa soññ ndax sëñ Tuubaa mi jur waaw ñemewu ma koo soññ ndax moo ma mag moom it ñemewu maa soññ ndax sëñ Tuubaa mi nga xamante ni mooy sama mooy moo ko mag waaye kilifaam te xam na ko te loolu la jëfe loolu dox na diggam ak sëñ Blaat daa yónni Matar Fall ni ko xoolal ma sëñ Cheikh ba ko ubbi nam de Matar ñëw dugg ci biir fekk sëñ Cheikh ni ko looy dox mu ni ko sëñ Blaat lay woo sëñ Cheikh jóg ànd ak moom bi ko sëñ Cheikh gisee dañu ko santuma ko woon lii non waxuma ko mu woo la ndax moo ko mag sëñ Cheikh ni ko sañ nga maa woo ma wuy si la ndax yow sama kilifa waaye sañ naa laa digal nga def ko ndax maa la mag ab sew-sew la sañ naa laa digal nga def ko ndax maa la mag waaye sañ nga maa woo ma wuy si la nag ndax yow sama kilifa yooyu bokk gi ñu bokk fuñ ne dara warlu ko lu sàmm ndonal rek moo war moo tax ñu doxee noonu yooyu daf ba mat di fàttali bu baax a baax nga gis ni mag ñi nga xamante ni ñoo gàddaayoon fekk si fi sëriñ bi itam noonu yi la sëñ Modou doon doxaleek ñoom dëgg la jamono am na aw melokaan léeg-léeg wuute gisin yi ak wuute déggin yi dana am ay jàppin yu wuute yoo xamante ni faw mu am waaye la sëñ Cheikh Mbacke doon wax mooy koo mënta muñ ayibam matoo ko kilifa koo mënta muñ ayibam matoo ko kilifa ñu nga yilif seeni bang faw nga xajoo ko mënta ñàkk sëñ Fallu daan wax ñaara nu fi bàyyi xaj seeni bon ak xajoo seeni bang yooyu rek ma fi bàyyi waaye boo yoreb taal te matt ku saxar nga xemmi ko léegi sab taal wéet mënta ne moo tax faw léeg-léeg ci biir njaboot gi gis ci ñoo xamante ni nii moom da nga leen di bàyyi noonu rek maanaam loolu yi wolof di wax béjjënub xar ba muy li ngaaru mag ñàng fa dañ ca mënul dara da nga ko fay bàyyi du la yàqal dara waaye boo bëggee taxaw defante moom barre de fer yow la ñuy yedd te fekk da koo jërut woon loolu itam dana am sëñ Moussa am na ci mag ñi ko romb fii nuyu ko am ci mag ñi ko ànd ak sëñ Modou daan ni ko diw alko na sëñ Moussa ni ko lu ko alak mu ni ko nga nekkal fi sëñ Touba mu romb la nii mel ni ku romb moroomam sëñ Moussa dañu ko tuubal li nga wax ki ko defar du defar lu yàqu ki ko defar du defar lu yàqu sëñ Touba du defar lu yàqu waaw kon kay da koo xamal ni ko kii damaa comprendre moo tax mu doxi nii mu dox waaye nes kii si danañ gise loolu mooy sàmm li fi nekk te rafet lépp loolu moo ko fi indi
sëñ Moussa julli na gee ba pare ŋàbb kurusam di doxantu ci biir dëkk bi ndax da ko daan def topp mbedd yi bu soppee mbedd bu mu sës mu rambaat ñu man ànd ak sëñ Madiba Sylla am na ci mbedd moo xam daa dem bay jeexal kër ga dégg borom kër ga toog ci digg ëtt ba baat bu ñaaw bu mu xam teg na ko sëñ Modou ci kaw daram sëñ Modou di ko dégg jësub taxaw di ko dégg di dégg muy kebatu sëñ Modou lii sëñ Modou nangam sëñ Modou ba xolam sedd sëñ Modou ne sëñ Madiba waaw kii li muy wax ni lu ci sa xalaat sëñ Ndindi ni ko bàyyil ma ñaaj ñag bi fekk ko ci biir moom defe na ni loolu rek ci solution sëñ Modou ni ko ëpp naa def nañ ma gëstul ba xam lu xew su fekkee daa xamul ñu xamal ko su fekkee daa am lu mu defee te leeru ko ñu leeralal ko ñaar yooyu rek mooy indi dara sëñ Cheikh Mbacke nee na def na lu ne ci kër gi def na lu ne ci kër gi waaw yoo xam ne ay defe la rek dara leeru ci waa ji bañ ko gëstoo daa fekk daa am problème mu dund adduna da koo jat te sëñ Modou lépp ni gàññ te ndimbalam ak siwut ci moom loolu taxoon muy xult bañ ko gëstoo ba xam ne problème mu dund la ñu wax ko sëñ Modou bett ko mbettum jàmm wàcce fa lu fu mu toogoon di ko xas toogaat na fa tagg ko waaw toogaat na fa tagg ko moo tax kilifa faaw mu am kuy ñëw ci moom marax ak njël marax nga ngàbb sa kurus ñëw toog ak sëñ bi diw de mat naa dimbali diw mat naa woo diw doo ko woo wax ko nangam ak nangam diw de bu say tànk waaye fon da nga dem këram yooyu ñëpp fi mu doon ay ñaxtu la yoo xamante ni buñ la ko dul wax nga di ko réparé ci erreur ngay dëkk da ngay def ni lépp jag na fekk ñëpp banañ la bu yàgg te doo ko yëg yooyu daf ciy baax kon ñu gis ni taxawaay yooyu yi moom la njaboot gi donn sëñ Axma bi mu ñëwee wuutu sëñ Modou Moussa dem barsàq mu wuutu ko doon ab xalifam waaye li sëñ Modou doon def xam na ko yim doon réaliser lépp ci kanamam la lenn lu ci nekk xam na lam ca war a def mu yanu ko ànd kook bokk yi mooy kenn ku ne nekk fenn te jàpp ni ka fa nekk yow la fa nekkal loolu itam ak doylonte ak bàyyente xel goo xamante ni amoon na ci seen diggante loolu feeñ na ci ak dundam loolu itam taxawaay boobu bii mu taxawoon itam moo ko may moom itam mag ñi nga xamante ni ñoo laxasaayu woon ànd ak moom bi mu leen wanee gannaaw ñu des fi lu tax ñu des fi mooy li ñu àndoon ak sëñ Axma di ko def loolu la ñuy sàmm ndax bi ñu jokk ci sëñ Axma it xam nañu sëñ Axma du fi sax xam nañu bis dana ñëw la fi jële maam ak baay dana ko fi jële te yàlla defulu ko takk ndeer boo xamante ni nii bu ëllëgee dañ ni kii kat moo ko fi bàyyi kon ndono yi fi nekk ndonoy pas-pas lañ ñoo fi ne ñoo ko téye te damay wax ni pàkk du tuxu pàkk boo xamoon ci barab ba léegi ma nga fa pàkk du tuxu ab taalibe bi war naa doon ak ron ci kër sëriñam foo ko seen xàmme ko ab taalibe bi war naa doon guy ci kër sëriñam mooy bari njariñ guy xob yi mën na laalo mën naa xont bu dee doom yi mën na cafaay mën naa faj te lu bari vitamine la boo xàncee amuy buum ker ga mënees na caa toog ab taalibe bi noonu la war a mel ci kër sëriñam ay pàkk du tux loolu mooy fàttaliku gi ñuy fàttaliku mag ñi nga xamante ni ñoo laxasaayi woon ànd ak sëñ Axma bi leen sëñ Axma wanee gannaaw bu fekkoon àdduna la wala am riir dañ na fii kat li fi ne jarutut waaye ñu ñëw toog ki nga xamante ni moo fi wuutoon sëñ Moussa itam jël aw turandoo wum ko duppee ñëw indi ci biir kër gi donte ay atam néew na it sëñ Axma ëpp ko pas-pas ëpp ko yitte muy lam ca mën a kas néew mu di ko ca def te jëmmi yàlla tax ak dundal barab bi waa barab bi itam àndandoo loola doy leen sedd seen xol ñu ànd ca loolu itam lu ca feeñ la lu fës loo xamante ni ñëpp war nañ caa roy ndax sëñ Axma bu bàyyi woon doom it mënta weesu lii te turam fayut ba fi mu doon nii fu ñu tuddee liste kër doom sëñ Moussa yi tuddaale aw turam lu tax mooy kër gi daa continuer di dund lu koy dundal mooy ñi fi newoon ñoo fa toog Baye Axma mii ñuy wax kenn la ci ñoom ak ñam ko àndaloon Baye Axma sëñ Moussa ko tudde ko sëñ Axma baayam teel a faatu yaayam delloo ko njàmbur maam Abibu Jang mii ko jëli moo xëy dugg fii saxaar dem njàmbur jëli ko indi ko jox ko sëñ Moussa ni ko mi ngi nii fu mu mën a ne yow la fa newal sëñ Modou jël ko dénk ko Baye Massamba Jeng
mu diw xeetam kon génnut fenn sëñ bi lii mu def dong la war a def ñeneen ñi mu àndaloon itam li ñu def rek la ñu war a def mooy bi ñu joxe seen bopp àdduna ak àllaaxira tax ñu di ko joxe ki ñu àndaloon dem na àllaaxira di leen fa xaar soo wutiwaatee faneen mooy li nga doon wax du dëgg ci yow ñun ñëpp bi ñuy jëbbul kenn ku ci nekk fa nga dékk say loxo àdduna ak àllaaxira nga fa wax waa léegi sëñ bi jiitu la barsàq nga ni da ngay changé beneen sëriñ kon xamoo li nga doon wut weddi nga ko te demagoo fenn waaw kilifa nag la ñu ñàkk di ko yeesalaat waaye ab sëriñ benn lay doon kilifa nag ku ko ñàkk man ko amaat ndax kilifa la ñuy ñàkk wutiwaat ko waaye ab sëriñ moom benn lay doon mooy ka nga jaayante loon ndax àdduna ak àllaaxira nga wax ak moom ci àdduna ngeen bokkoon ne moom dem na yomal fi am léegi moom léegi ma ngi la fay xaar waaw li ngeen àndoon di ko sàmm yaa war a continuer di ko sàmm ba keroog nga koy fekki te mooy sàmm kóllëre moo tax sëñ Moussa daan wax ne daan dénk naa leen ñaar bu leen fecc ci wëllëre bu leen fecc ci kóllëre waaw yooyu daf daan wax na ngeen ko fonk bu baax a baax a baax sàmm wëllëre dénk naa leen ko te loolu daf cee feeñ bu baax a baax ndax sëñ Ahmadou ñi nga xamante ne ni ñoo laxasaayu woon ànd ak moom ay doom la leen jàppe woon moom doom la leen jàppe woon ñoom nag ñoo xam lu ñu jàppe woon suñu am mooy ab sëriñ lañ ko jàppe woon waaye fu bàyyi di féete doom fa la leen féete lu bàyyi di defal nit it moo leen ko fas yéene woon di leen ko defal aju leen woon ci kenn sànniwu leen fenn ci àll ba it moom des fe ci biir taax yi fu mu fi mën a ne moom fay nekk mooy bàggante diggante Tindoo di ak Touba ndax yar taqoo la laaj fu ñu ci mën a nekk ma ngay bàggante yi dem ak a ñëw boole ko yor jikko yoo xamante ni jikko yu excellent la yoo xamante ni ci gor piir nga koy fekk te mooy woyof ak li mu doon ci sëñ Moussa li mu doon ci sëñ Touba ak ku mën a muñ loo ne jànkonte na ko ak ku yaatu muy xajoo ñëpp xajoo ñëpp Daaru Xuddoos ji moom bi mu demee la ñuy tàmbali buñ jaaxaane la fi am néew naan taalibe bi ku mu doon te ñeen koy tudd mënuñu ci dara taalibe yi sëñ Touba rek la comme mën a doon buñ jaaxaane ci peñ boo jëwee mu dem kër yi ci biir Daaru Xuddoos kër gu ci sëñ Axma tegu tànkam bi amul seeti na fa mag mu wéradi wala mag faatu moo dugg fa lijjanti ko mbaa mu fas foofu sëy wala mu tudd fa doom loolu bàkkoon na ci jikkoy sëñ Axma defare ñu réeroo saa yu ñu ko fi jéggee dem Mbàkke yóbbu fa pelante da koy jëlilu ba pare woo leen day jëlilu pelante ba woo leen léegi dañuy seetaan rek léegi police ñuy àtte tribunal lañ jëm ci yoo xamante ne ni dara matu ko ci te loolu wér la leen daan wax mooy lii ma leen ñaan bu ngeen ma ko moytut bu ngeen génnee fii da ngeen ko may ñeneen te loolu mooy dëgg léeg-léeg nga gis fii ñu weesu seen kilifa dem police ñu ber leen fa leen leen dem leen waxtaan ngeen fay toog di ngoonu moo ne dara gënu koo doon ak ñàkk jom waaw ndax gàntul nga ko kooko waroon a may ba pare nangul ko kooku waroon a nangul te dara waralu ko lu dul ñàkk jël ay responsabilité rek mooy dañoo gisul ko wax ak ñoom nag loolu bari na ci mais moom daa wax su wax jotee day wax su taxaw jotee day taxaw yooyu yëpp dama na ne lijjanti ab sëy lijjanti ñaar ñu réeroo fay ay bor yu dul jeex te kenn du ko yëg dimbali ku néew doole nga xam ne muskin li saaki la loolu yi yonent bi sëñ Tuubaa di tagge yonent bi ci Mawaahibu Naafi' muy muskin li saaki bisrin li baaki mooy déglu koy jàmbat waaw am yaatug dënnuk mën a déglu koy jàmbat te bokk yi ñi seen loxo jotuwut seen gannaaw bari na gor yoo xamante ni la ñuy wéyee yàlla bokkam saay-saay xam waaye daana leen jox nopp ba àgg ci lebi di joxe jëlul këram joxe ko féete ak yàlla du tëju soo ñëwee fekkoo ko ci buntu kër bi bay ba nga toog xam ne daa dem fenn waaye bu ñëw nga seen ko ci sees bi wala boo duggee ci biir yam ci moom mooy dawut booy jooy dana la nax dana la wax lu dal sam xel loo xam ne say rangoñ dana fer waaw yooyu ay jikko la yoo xamante ni dañ ko war a doon ci moom mais waruñu ko nettali rek di ko yéem parce que daf ko jëmbat ci boppam suuxat ko ba mu sax ba jebbi ndax jikko dañ koy ji ba pare di ko suuxat te loolu bokkoon na ci ñu boole woon ci itam doon as gor su gore te yaatu gor piir waaw
mooy xamoon taalibe yi li leen tax a daw ñëw wut si sëñ Tuubaa muy wut si ndimbal ci anam yépp nag mu leen di taxaw ci anam yépp kuñ ci bëgg a néewal doole mu taxaw jàmmaarloo kooko ba keroog ngay jot sa àq kuñ ci bëgg a nangu sa yëf mu taxaw ba loola saafaraw soo woppee dana faj dana seeti yooyu yépp na te yooyu yépp itam da caa wuutu ñi nga xamante ni ñoo ko féete woon mag te àdduna jatt leen bañ galfan leen caa wuutu woon di leen ko defaale te mosu caa gis boppam yooyu yépp ay taxawaay la yoo xamante ni mat naa bàyyi xel loolu itam moo tax njaboot gi nga xamante ni suñu borom booleeloon na ko ak ñoom ñépp ñu laxasaayu xam ni kii dox bii muy dox ci yàlla la jëm ndax dara du ci intérêt bu doon kuy dajale ñu naan kan lay dajaleel waaye dajale lu kenn taalibe Sëñ Tuubaa yi dong la doon dajale loolu am ci la koy def ndax asgor la su nangoo liggéey ndax nit damay wax ni nit su fekkee doo ko seen ci lu yàlla tere te lajalu la ci sa alal doo wéet ak moom derub gor yàqu booy wut àndandoo àndandoo te yooyu jikko daje woon na ci moom du jëw du dugg lu yoonam néewul du xàjjale ay nit taxawaay yi nga xamante ni moom la ndaw yi taxaw ci biir kër gi taxawaay bu am solo la waaye da ngeen gën a feddliwaat seen laxasaay gën a boole seen bopp te xam ni lii ngeen yor danañ leen ko laaj kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ndax ndénkaan la loo xam daa war a continuer te fi mu toll nii ci seeni loxo la ko yàlla teg kon faw ñu takkutoo doon wenn say ànd ak ki fi nekk topp ci gannaaw te bañ a déglu jamono moom képp ku ko déglu doo ànd ak ña nga war a àndal bu ko topp gënu la loolu la jamono di wax bu ko jox dalay nax gaa yi ci seen bopp lañ ne mënaluñ kenn dara yooyu yëpp mosu fee jóg ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi baat yooyu mi ngi jib waaye ñi koy wax amul xam nañu waxuñu dëgg waaye ñu ngi am résultat nag ndax mi ngi xumb waaye xam nañu waxuñu dëgg ndax li suñ borom nattoo borom kër gi muy ñàkk takk ndeer bu bàyyi ko ci moom feeñu ci mooy mag ñi waroon a taxaw ñëpp kenn ku ci nekk fa nga waroon a taxawe taxaw nga kër gi gënal la sa lépp amul njaboot xiirtal leen ci biir kër gi jëmale wuñ leen faneen kër gi rek lañ leen wan ñoom it ñu nangu fee toog nangu fee def seen doole loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax soxna maam xarit ñu woof ñëpp doon ndey ñëpp ndax kenn la àndaloon di liggéey te doom ñaar lañ ko dénk ndey ak baay bu fekkente ni baay nekkatu fa ka ca des la ñeel te taxaw na taxawaay ba sëñ Ahmad doon taxaw lam ca man en tant que jigéen it waaye def na kemtalaayul kàttanam ci lim man ci rafetal ak woof ak yërëm ak yiir ak bu taxaw jotee mu taxaw waaw sëñ Xaadim ñoo ngi lay ñaanal suñu borom motti li sa yéene ba li mag ñi doon mébét nga def ci lu kawe sa njort ndax xam na naqari woo àndal ndax li ma waxoon sànq ci sëñ Ahmad Tindodi rek lay wax nit bu fekkee doo ko seen ci lu yàlla tere te lëjalu la ci sa alal te du wéet ak yow derub gor yàqu booy wut àndandoo ngoo waaw ndax du sëriñ buy tege moom du sëriñ boo xam ne saa yoo ko gisee sa fit yu dem sëñ baa ngoog wala sëñ bi ñëwatin déedéet ndax am na jom te nangu naa liggéey te li ko suñ borom di wërsëgale doyloo na ko te li muy amit nangu na koo defaat ci li ngeen bokk séq bu ko defee ñu gën a soññ ñu bokkul ci daayira yi ñu adhéré wu ci daayira bi parce que daayira bi mooy mouvement bi alimenté kër gi di soññ nit ñi itam ñuy teg tey matal cotisation yi moo ko yor li ñu bëgg a def kenn ci ñun mënta beru def ko bu nu àndut dara du sotti te ànd bi ñenn ci xaw a dee rek ñenn ñooy dénk li ko nga xam ne bëgguñu dara suut waxtu wu ci nekk dañuy dem ba passé limite yi ñu waroon a yem am ci ñoo xamante ni nit événement lañ bu événement bi jub see daal ñoo ciy gën a bees la mu ci ëpp ci lëcc waaye ñoo ci gën a néew njariñ defuñu ko kenn nag seen bopp dong lañ koy def moo tax mu bëgg nu soññi njaboot gi andi leen miinal leen kër gi xamal leen liñ fi nekk ba bu ëllëgee bu nu wuutee njaboot gi mën a continuer liñ yoroon faw ñu canaliser njaboot gi ñam tënk leen ci wenn say wan leen am ni leen lu ko gën amut ku dëgg mal Sëñ Tuubaa doo gestu ndax sa gannaaw lu mel ni Sëñ Tuubaa da cee néewut kon dana war a mel ni fas wuñ takkale lonet li yëngu ci wetam yoonam nekku ci loolu li xëy ci àdduna sun yoon néewut ci dara sëriñ bi rek
te sëriñ bi moom mi ngi ci sun biir te du fi jóg sun te jihaati sit te xibaati sun borom moo ñoŋal ay wàllam te ay mayam day dolli ko lu ko waral mooy ab xayta saati mooy sëñ Tuubaa ngi fi du fi jóg boo ko waxee nag ñu jàpp ni waxi daanukat la waaye mi ngi fi ab xayta saati la wax sun borom moo fi desal sama jëmm yaa ko gisut waaye am na ñoo xam ne fi mu doon nii gis sëñ Tuubaa li leen gën a yomb ci bi mu nekkee njaarim ñu di ko tëj ci bunt lu tax maalaata yi moo ko indi milliards yu bari yi ñuy laaj ci turam di ko dajale te kenn mënu ko am te moom buñ ko laajee ci turam mu yomb ba pare dem buñ koy financé amul justification amul reçu versement amul dara ku fi nekkul mënoo ko mi ngi fi waaye bëti xol a koy gis nag bëti xol moo koy def kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax benn américain wax rek nee na Sëñ Tuubaa julli ci géej gi loolu du kiimaan ci moom moom lañ boole gaynde ga du kiimaan ci moom lii kiimaan ci moom mooy Amérique Sëñ Tuubaa mosu faa teg tànkam te moo fa ëppi kër te mosu faa teg tànkam waaw te juridiquement yoon nanguwut ku fi nekkul ñuy def kër ci turam yoon nanguwu ko mu ku fi nekkul te Sëñ Tuubaa li mu am lépp ci turam la ne kon mi ngi fi yaa ko gisul nanu bàyyi sëñ bi xel te di ko teewlu te may ko orma te jaare ko ci njaboot gi wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.